Assalamualaikum mbokk yi seen mbokk Mari Diop ak suñu ay émission suñu yaakaar suñu centre yaakaar ju sax niki ay talibé Insa ñëwaat rek fas yéene seddo ak yéen ay jukki si lu jëm si yonent yàlla Insa te suñu jukki bi weesu gisoon nañu turu Yesu Christ lu mu tekki almasi bi lu mu tekki te gisoon nañ ni moom mooy ki yàlla tànn ki yàlla barkeel te itamit mooy ki yàlla diw te waxoon nañu itamit ni dinañu gis ci biir loolu yépp maanaam lu tax lan moo sabab loolu yépp mooy li ñu gisoon ci suñu jàngale bale weesu waaye gisoon nañu Insa ci boppam firndeloon na ni moom mooy almasi bi n'est-ce pas waxoon na loolu si bu leer si waxtaanam ak jenn soxna di doon wax ni bu almasi bi ñëwee dina leen leeralal loolu yépp ba tey dañuy wéy rek si li nga xamante ni mooy waxi yonent yi si lu jëm si almasi bi yàlla dafa yónni woon ay yonent yu bare ngir ñu wax si moom ay ati at laata muy juddu te moom yàlla ci boppam ci suñu émission bu njëkk gisoon nañu yàlla ci boppam moo njëkkoon wax ci ki nar a ñëw ki soxe ko ci jigéen bi te gis nañu loolu gis nañu ci bu wér te ñëpp d'accord nañ ci ñëpp nangu nañ ko ni almasi bi Insa moom rek moom mooy ki soxe ko ci jigéen ki amul baay ci kaw suuf te tey li nga xamante ni moom lañu fas yéene gis mooy yenn ci wax yonent yenn ci wax yàlla yi mu wax jaarale ko ci ay yonent yi ñu yegg ak nit ñi ndaxte loolu moo doon raison d'être moo doon wareefu yonent yi kon bi ñuy gis tey ci yenn yonent yu waxoon ci almasi bi kon gannaaw bi nga xam ne yàlla ci boppam moom moo ko yëgle moo ko njëkk waxal boppam am na yonent yàlla bu ko yëgle woon bu ñuy wax yonent yàlla Esayi ci lu tollook juróom-ñetti téeméeri at daanaka balaa Yeesu di juddu Esayi boobu moom moo waxoon yi baat moo waxoon ni kon borom bi ci boppam dina leen jox firnde jànq bu mosul sëy bu mosul xam góor dina ëmb jur doom bu góor te dinañ ko tuddee Emmanuel muy tekki yàlla mu ngi ak ñun te loolu la turu Yeesu itamit di tekki mu bokkoon ci benn ci prophétie yi nga xamante ni waxoon na ko lu tollook juróom-ñetti téeméeri at balaa muy am te gis nañu itamit ci linjil naka la loolu matee ci ni ko malaaka ma waxee Mariama te ak na mu matee waaye ba tey yonent yàlla boobu Esayi dafa waxaatoon beneen wax yàlla wax jaalako ci moom bi nga xamante ni gannaaw bi nga xam ne nit yu jamono yooyu dañoo xaddi woon dañoo découragé woon dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe yàlla leen fàttali ay digam di leen wax ne xool leen sama jaam bi ma yor sama tànneef sama soppey xol ci kawam laa teg sama sama ruux maanaam wala sama xel bu ñu fàtte ni ñu ngi wax Insa ruux la maanaam ruux yàlla kalimatu la maanaam kàdduk yàlla wala xalima yàlla te loolu la yàlla wax fii ci yonent bi lu tollook juróom-ñetti téeméeri at balaa muy am te samak noo ci moo kawam laa teg samak noo te mooy dogal xalaat yi ma mëbët parce que moom mooy xelu wala xalaatu ruuwu yàlla moom mooy dogal xalaat yi yàlla mëbët donc mu nekkoon ay prophéties yi nga xamante ni yonent yi wax nañ ko lu tollook juróom-ñetti téeméeri at balaa muy am te mën nañu gis tamit ci injil naka la loolu yépp matee naka la Insa matalee waxi yonent yooyu yépp juróom-ñaar téeméeri at gannaaw ga ci bu mu juddoo waa réew ma xeet wa xamoon nañ ni almasi bi waroon na juddu xamoon nañu itamit fan la war a juddoo firnde bi mooy ci linjil mu ñu gisee jamono ji Insa war a juddoo ba yàlla feeñu ay malaaka duma seeñu ay sàmm ci àll ba ñuy wër xale ba ak ay borom xam-xam ñu topp bi dem ba ñëw ba ci Yerusalem ñu laajte
fan la almasi bi juddoo buur ba xawoon jaaxle ndax dañoon laajte buur bi juddu ñu xawoon a jaaxle mu tiit gannaaw loolu mu woo kilifa diine yi borom xam-xam yi te lii la leen buur ba nekkoon ci jamono jooju mu woolu nag saraxlakat yu mag ya yépp ak xutbakat yi ak borom xam-xam ya laaj leen fu almasi bi maanaam Christ war a juddoo daka laaj borom xam-xam kon ce qui veut dire que xamoon nañu almasi bi dina ñëw ñu ko doon xaar waaye xamoon nañu itamit fan la war a juddoo ndaxte yonent yi waxoon nañ ci ay junni at avant muy ñëw déglu leen tontu bi ñu ne ko ca Bethléem ci diwaanu Yude ndax lii la ñu bind jaarale ko ci yonent bi bindoon loolu mooy yonent yàlla Michée yow Bethléem ci diwaanu Yude du yow yaa yées ci njiitu Yude ndax ci yow la njiit di génnee ci sàmm sama xeet loolu la waxoon donc ñoom xamoon nañu fan la almasi boobu war a juddoo te wax yonent bi nga xamante ni moom la kilifa diine yeeg boroom xam-xam yi tontu buur ba bindoon nañ ko lu toll ak 200 at balaa mu doon am te li ci des xëy na ñenn ñi xam nañ ko waaye dinañ ko gën a xóotal ñàkkul ci yeneen émission yi nga xamante ni ci la ñu jëm bu soobee yàlla waaye ngir wax leen rek kenente ni am na ay prophétie maanaam ay wax yonent yi nga xamante yu bëri yi nga xamante ni dañ ko waroon a matal dañ ko waxoon ci Yeesu te Yeesu waroon ko mën a matal bokkoon na ci wax yonent yooyu yonent yàlla Yaxya bi nga xamante ni dañ ko jàpp jamono jooju bi mu gisee almasi ba wax ni kii mooy almasi bi ba yenn taalibe mi dem topp ko buur ba jël Yaxya tëj ko kaso Yaxya jaaxle ndaxte xalaatoon na ni almasi bi bu ñëwee dañoo war a génn ci nooteelu romain yi dañ leen nootoon dañu waroon génn ci nooteel googu dañu waroon moom seen bopp dañu waroon am seen indépendance parce que dañ leen colonisé woon mu yónni ay taalibeem leen dem na ngeen laajal ma Insa ndax moom mooy ki war a ñëw wala dañoo war a xaar keneen mal jàng li Injil wax ci moom gannaaw loolu Yaxya dégg ca kaso ja mu nekkoon almasi bi mu yónni ci moom nag ay taalibeem ne ko ndax yaa di ki war a ñëw wala dañoo war a xaar keneen Yeesu tontu taalibe Yaxya dañ ko laaj bi mooy ndax moom muy almasi bi wala dañoo war a xaar keneen déglu leen li Yeesu almasi bi tontu dem leen nettali Yaxya li ngeen dégg te gis ko gumba yaa ngi gis lafañ yi dox gaana yi wér tëx yi dégg ñi dee di dekki te néew doole je ñaa ngi leen def dégg ñëw ji doole ji ñu ngi dégg xibaaru jàmm ji kon lii la Insa tontu waxu ko ni ko man may almasi wala duma almasi waaye daf ko wax li xam ne moom la yonent yàlla yi waxoon ni almasi bi bu ñëwee dina leen matal ngir firndeel li nga xamante ni moom mooy almasi bi te jëf yooyu ay kéemaanu Yeesu dinañ ci dugg ci yeneen émission yi tamit waaye daal ngir wax leen rek ngir fàttali leen li ni Insa moom mooy almasi bi te li koy firndeel mooy def na ay kéemaan waaye li ma bëggoon wax tey fi ma bëggoon wax tey taxaw tey mooy xamante ni ñëwub Insa dañ ko waxoon ay junni at jaarle ko ci ay yonent yàlla dafa jëfandikoon ay yonentam ngir ñu mën a yëgle juddub Insa almasi bi kon loolu mooy li nga xamante ni moom laa fas yéene woon taxaw fii ma fas yéene woon taxaw tey ji ci yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéene baaxoo dañu topp ci suñu ay émission suñu yaakaar su lu jëm ci suñu ay jukki ci yonent yàlla Insa Yeesu Christ almasi bi kon di leen jox dig daje du yàggul ci beneen émission ngir gën a xóotal ngir gën a dem sa dëgg-dëgg ci kan mooy yonent yàlla Insa la waroon tax mu ñëw niki almasi bi la mu waroon def ndax def na ko ak naka la ko defee di leen wax ne ba léegi mën ngeen ñu yónnee seen ay laaj ci suñu numéro ci WhatsApp wala ngeen bind seen ay laaj ci suuf ci commentaire te dinañ leen tontu di leen jaajëfal bu baax di leen ñaanal jàmm yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm def jàmm ci suñu réew mi Sénégal jërë ngeen jëf ba beneen yoon na leen yàlla barkeel